mbokk yi jërë ngeen jëf ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm di ko def comme ni ñu ko tàmm di defee di am mbégte teewaat fii saa su actualité amee rek ñu àddu ci wax ci sunu xalaat tey nag dinañ wax ci ñaar mooy Karim ak Khalifa bi ne ci mbiri traque des biens mal acquis waaye tey ci mbiri caisse d'avance maire bu Dakar te tëjoon leen ci mën nañ bénéficier wu am loi d'amnistie maanaam mën na leen a féexal ba sañ-sañ gi ñu amoon ngir wote ñu amaat ko waaye tam mën a faluwaat fii ci réew di Sénégal ginnaaw loi amnistie mu doon nag mbir moo xam ne am na ñu ko jàngat ni ngir mën a teqatal Ousmane Sonko la ngir mën a wàññi dooleem ndaxte Ousmane Sonko li ko yokk doole mooy Khalifa ak Karim yu bokkul ci élection 2019. loolu moo tax Ousmane Sonko toll ni mu toll tey jii ci wàllu politique waaye bu ñëpp bokkoon Ousmane Sonko fi mu egg ci politique du fa egg kon bu dee li ñu wax noonu dëgg la cu nekk président Macky Sall ci wàllu politique nañ ko dëggal ndaxte moom ba muy def pexe yi da ñëpp dañ doon wax naan daanaan la xarañ la ku mën a politique la moom mooy tànn ñi mu war a dajal ci géew politique bi loolu lañ doon wax. kon loolu lépp bu ko defee tey jii te xel dajul woon ni Ousmane Sonko dina egg ci wàllu politique loolu lay bët la koy fatt borom di ko gis. waaye ten njëmbatug yàlla ku ko yëngal yaa ngi koy dëgëral garabu pénc law bay di ko gis te goreesu ko kon Ousmane Sonko buñ ko doon bàkk mën nañ ko bàkkee loolu ndaxte li Macky Sall jëm ci ay pexe yëpp jëmee ko ci Khalifa jëmee ko ci Karim teewul Ousmane Sonko doon ki mu doon tey jii kon loolay wane ni mbir mi du mbirum Macky du mbirum kenn mbirum yàlla la. léegi nag li jëm ci mbiri Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall li muy dëggal mooy Macky Sall moom mooy tànn ñi mu war a dajal ci élection ak ñi mu war a dajal candidat yi mu war a dajal moom moo leen di tànn loolu rek lay dëggal ndaxte tey jii ba mu bëggee bokk nee na kii di Ismaïla Madior Fall baralal mbir mi gaawal ngir xool yan yoon la leen mën a jaarale am ñu ne loi amnistie bu dee ni luñ dogal la ci ñoom ñaar du rek ñoom ñaar la yóbbaale mais da yóbbaale géew gaay Macky Sall yi ngi giñ sàcc ak yenn ci wàllu politique ndaxte amnistie du ay jëmm lay atte wala lay féexal waaye ay fe maanaam képp koo xam ne yow Karim ak Khalifa yéen a bokk atte yow mun nga jafandu ci loi amnistie ci barke Khalifa waaye dañ ci barke Karim ba mën a rëccaale am ñu ne loolu kay guddul mbayum noor la nan dem ci code électoral bi ci article 57 bii député Benno Bokk Yaakaar tappalekat yi dajewoon ci assemblée nationale ginnaaw ba nu daanee Karim daan Khalifa ñoom ñu dudd ci code électoral bi ne ñooñu sax mënatuñu wote maanaam élection ñoom ñaar mënatuñ ci wote te pourtant mi Khalifa di Karim du benn juge moo taxaw fii ci réew di Sénégal wax leen ni mënoo leen wote dogalu président Macky Sall ak i nitam képp la woon loolu mooy wane dayoo rek ki ñu jiital sunu réew dayoo ak personnalité wu président Macky Sall maanaam nit koo xam ne bëgg-bëggam ak sañ-sañam ak lu ko neex def tey nag nee na lii da koy def ngir mën a teqatal Ousmane Sonko loolu nag jàngatkat yi bari da ngay dégg ñu naan c'est bien bipolarisation bi Sonko il faut que ñu wàññi dooleem il faut que bi ñu indee Karim ak kii loolu waxi caaxaan la ndaxte élection présidentielle li ci gën te Macky Sall moo ko gën a xam ñëpp ndaxte moo waral 2019 ñu am 5 candidats kese élection présidentielle fekk candidats yi ñi ngi gën di bari fii ci réew di Sénégal ñi bokk ci nguur gi di gën di ñàkk wërsëg ngir gagné foo gisee candidats yi bari li ci ëpp dañuy dem deuxième tour loolu lu ñëpp xam la kon Karim bokk baax na ci Sonko Khalifa bokk baax na ci Sonko ndaxte électorat bu Karim bu Khalifa ak bu Sonko bokkuñu Sonko mën nañ wax ni électorat bu bees bi maanaam ñi gëmul système socialiste yi ak ñi gëmul système libéraux yi ñàkk yaakaar ci seen réew 60 ans gi ñooñu ñoo ne nan ànd ak Ousmane Sonko ngir am Sénégal bu bees ngir am système bu bees mais ngir am Sénégal boo xam ne dafa tegu ci yoon. léegi nag bu dee Khalifa Sall avantage bi ci Sonko mooy yenn ci socialiste yi daan wooteel Macky ndaxte la nature a horreur du vide te bëgguñu Sonko dañuy jëlaat seen carte jox ko Khalifa Ababacar Sall bu dee libéraux yi teen la même chose ñi amuloon pexe xamuñu ku ñuy voteel bëgguñu Macky bëgguñu Sonko carte libéraux yi doon dem ci Macky Sall ak carte waa PS yi doon dem ci Macky Sall bu dellusiwaatee ci Karim ak Khalifa mais day wàññi doole président Macky Sall du teem kii di Ousmane Sonko garder électorat am naam sax bu dee électorat wu taxawu Dakar am na lu mu doon jàpp ci Ousmane Sonko mais loolu ci Ndakaaru kase la. te Ndakaaru tey jii bu ñu demee ba Khalifa mën ko jotaat parce que bu ñu fàtte ni Khalifa ginnaaw bi mu duggee kaso li ëpp ci Ndakaaru Dakar pertoon bari na ci maire yoo xam ne moo leen taboon doonoo dem wan ko ginnaaw mais bi lëngoowee ak Pastef lëngoo Ousmane Sonko ci leen dabuwaat lu bari jotaat lu bari. kon tey jii retour Khalifa Sall ci wàllu politique nañ ko gërëmee Ousmane Sonko loolu nañ ci bàyyi xel bu baax te Khalifa Sall ku xam politique la ku réaliste la bu demee ba mën a ñëwaat dugg ànd ak Ousmane Sonko di xeex. am na lu ko Ousmane Sonko di jëriñ ci politique te boo dégloo ñenn ci waa taxawu Dakar am na ci ñu honnête ñoo xam ne tey jii boo dajeek ñoom li lay wax naan liñ am nii tey jii Sonko la du la ko wax ci kaw mais boo toogee ak ñoom ñu wax la ko loolu moo indi sax Barthélémy Dias naan bor bi ma Ousmane Sonko lebal bu dee ni Khalifa du candidat dama ko koy fay kon xam na fu ko Sonko féete bu dee waa wàllu yii ñuy wax di gars yi Karim Wade yi
ñoom bu leen bàyyi woon ak élection yi kase wala duñ am lu bari groupe parlementaire sax duñ ko am lëngoo gënu lëngoo ak Yewwi ci barke Ousmane Sonko moo leen may li ñu am da ngay xool élection locale yi ñu demal seen bopp ñaata commune lañ fi gagné ñoom waa Wallu ak waa PDS yi mais bu dee législative yi tey jii dem nañ ba am groupe parlementaire am dayo bu rëy lu leen ko indi te campagne ñu de élection yi li ci ëpp ci doole ci élection yi waaw Yewwi ñoo ko def tey leadership bu Ousmane Sonko moo tax Yewwi am li mu am ci élection yi tey jii ba ni dirante ak mbagg waa Benno yi ci assemblée nationale kon tey jii seen ñàkk ànd ak Ousmane Sonko ak ñu féexal Karim wala Khalifa ñu doon ay candidat mënul wàññi Ousmane Sonko lu bari day tax sa géew bi gën a neex lu waajo doon wax ne réew mi ngi doog a neex mais ci loolu la réew mi nar a gën a neexee kon loolu il faut que ñu bàyyi ci xel parce que bari na ci ñoo xam ne danoo deewoon ci wàllu politique Ousmane Sonko moo leen dekkal bokk na ci waa Wallu yi ak waa Taxawu yi loolu il faut que ñu xam ko te bari na ci ñoo xam ne tey jii buñ defoon seen i pexe ba taxalu ko Ousmane Sonko dina bari seen militant ñoom yu leen wan ginnaaw dem fekki Sonko parce que li ne ci Sonko nekkul ci ñoom mooy bu nee jug leen bu nee toog leen ñu toog loolu nekkul ci Khalifa nekkul ci Karim ku ko weddi xoolal ñoom ba leen di jàpp di tëj ci kaso bi 1000 personnes génnuñ ci mbedd mi xoolal Ousmane Sonko bi ko jiñee mbiri Adji Sarr lan moo xew ci réew mi comparaison n'est pas raison bu ñëpp yamee am ñu gedd seen cër kon loolu il faut que ñu bàyyi ci xel te liggéey la bu yàgg am taxawaay bu yàgg am Ousmane Sonko yàgg na taxaw ni amnistie Karim Wade ak Khalifa Sall dal leen war a bàyyi dal leen war a delloowaat seen sañ-sañ kon loolu du problème mais bari na ci ñu ciy sukkandiku ci jamono yi naan opposition bi fi lay jaaree tas opposition bi dañ koy néewal doole Ousmane Sonko ci lay néewal doole dama gëm ni ci lay ëppee doole sax ndaxte ci dirantam ba ngay xam kan moo sut teg ci Ousmane Sonko dafa jël benn avance ci ñoom ndaxte jamono ji Khalifa ne teg Karim Wade kenn gis ko Ousmane Sonko li mu liggéey ci wàllu politique ci côté base bi ñu bëri bi dama foog ni day nalaw mais ci côté base bi ci côté waxtaan ak ay militants ci côté ay tournée mais da ngay xool local yi ak législative bi wër gi mu wër réew mi tey jii bu dee Khalifa am na avantage quelque part parce que mi ngi doon ànd ak Ousmane Sonko mais bu dee Karim Wade jamono yi même bu dellu si waatoon ci réew mi temps la amatul temps parce que politique aussi dafa am temps train bi aussi mën na la fi bàyyi te doo ko xam tey jii bu ñëwee ban discours nouveau lay indi bu ñëwee lan lay wax sénégalais yi bu ñëwee ban taxawaay lay am parce que ñoom ñëpp seen absence mu indi existence Ousmane Sonko te tey jii gëm naa ne Ousmane Sonko ay reenam dëgër na dëgër goo xam ne du ay féexal Khalifa wala féexal Karim mooy tax Ousmane Sonko di am ci politique pour man Ousmane Sonko benn adversaire la am ci politique mooy boppam ak waa Pastef fii il faut que ñu xam li ñu yor rek xam na leen koy téye pour mën a egg fi ñu jëm mais aussi ban taxawaay lan war am ci kanamu président Macky Sall miy tegi pexe di utiliser justice pour tere ñenn ñi mais pour man Ousmane Sonko lenn moo ko mën a téye doon li mu bëgg a doon mooy mu ñàkk bokk ci élection man loolu laa gëm parce que boo xoolee tey ji Macky amatul pexe ginnaaw ba Mimi Touré demee moo tax mu indiwaat Amadou Ba mais aussi jàngat yi mu def ci élection yu weesu bayreem di gën di wàcc di gën di ruus at des ci nguuram xamatul fu mu jëm ndaxte ñàkk xam foo jëm mënta weesu nga dajee ci conseil des ministres jël ay mesures yu am solo ci wàllu dund gi ci bis boobu nga jël mesures yi ak yenn ci nomination mais bis boobu waroo ci woon nekk sax di wax mbiri amnistie naan Ismaïla Madior Fall gaawal lan moo fi ñor ba nu koy màcc mais lépp lu mu defoon communication ci wàllu dund gi yàq na ko ndax mbiri amnistie yi loolu nag lan la ci jublu moom rek moo ko xam xeex Sonko la xeex Aminata Touré la mais bu dee Aminata Touré wax ji sax waru cee bari ndaxte Mimi kenn xamul ban tànk lay feccee Sénégal nag ñenn ci askan wi bëri nañu yërëmtalu bëri yërmande wala boog kenn xamul lan la hypocrisie la lu wala lu mu doon Mimi Touré mii tey jii ñuy bàkk Mimi Touré tey jii fu Macky Sall toll ci wàllu politique Mimi Touré ci la coono bi Macky nekkee yëpp ba tey jii pataas bu tàng bi di Khalifa pataas bi tàng bi di Karim pataas bu tàng bi di Sonko nekk ci gémminam te mënu kaa loggal ba tey jii mu doon coono ci moom parce que waxtu wi waxi Karim ak Khalifa sax kenn war ko fi woon wax mais lu disoon gan la ci ndodd yi di président Macky Sall kan moo ko fi indi du kan la Mimi Touré traque des biens mal acquis lu ne mu dugg ci mbiri Khalifa Ababacar Sall lu ne mu dugg ci tey jii mbiri Ousmane Sonko yi lu ne wax na ko ci joteeg ñëpp munta xajoo kenn jubóowul ak Idrissa Seck jubóowul ak Karim jubóowul ak Khalifa Mimi Touré Malick Gakou yéen a ngi fàttaliku ca parrainage bi atum 2019 xeex ba mu xeexoon ak Malick Gakou doon koo xam ne ab pànk pour man Macky Sall dafa ñemewul Mimi Touré parce que am Mimi Touré mii dénk ko dara est-ce que wóor na ndax sañ-sañ bi mu am ak fit bi mu am ak taxawaay bi mu am parce que nit ki dafa war a am li muy desal Mimi mun na wax Mimi sawar na Mimi liggéeykat la yooyu yëpp baax na mais dal aussi dafa baax parce que élection député yi di weesu ba muy jug 23h di wax mais jugam boobu mënoon na jur lu ne ci réew mi tey jii Mimi Touré mi doon wax naan ñàkkuñu fee ba dem ba joxoon ay département yoo xam ne sax nee na waa Benno ñoo ko gañoon ñu xëy ci suba na gañeetul ko yooyu yëpp ku ko sañ a def fii ci réew di Sénégal taxawaat di laaj askan wi seen i carte ñuy wax mu naan mbiri amnistie ay mbiri dil la duma ko voté bëgg a def victime boppam bëgg a nekk ab opposant bu bees ci réew mi opposition bi ñenn ci ñoom manqué naan non Mimi liggéeyalu leen boppam lay liggéeyal wala Macky Sall ñoom il faut ñu xam loolu parce que tey jii opposition bi
daf ci am liggéey boo xam ne waruñu ko neenal lan la Ousmane Sonko daj ci opposition ba tey ji mu ñàkk lépp ci réew mi teewul la mu newoon ma nga ca musta soppe Khalifa Ababacar Sall 2012 ak tey ji li mu daj ci politique yëpp ñàkk nangul président Macky Sall doon opposant bu radical moo ko jural tey ji Barthélémy Dias li muy dund kan moo ko teg fii ci réew du Sénégal Idrissa Seck mujj naa toxi ba fekk président Macky Sall mais Mimi Touré ëpp ko benn mérite ci réew mi Déthié Fall mi ngi nii nekk xale am xam-xam am lépp Aïda Mbodj soxna soo xam ne ak expérience malgré tout elle reste dans l'opposition radicale tey jii bu dee opposition bi am na ñun war a bàkk fii ci réew du Sénégal bu dee opposition bi am na ci ñoo xam ne tey jii war na leen a jox bopp war na leen a bàyyi xel jar nañu débat jar nañu xëy jar na ñuy xëy ci ñoom di ci gont di ci wax mooy opposition bi mu ñoon atum 2012 ba tey jii nekk ca la ñu ne dugg kaso ñu jiñ leen alal tin leen ndëmb jiñ leen lépp réew Sénégal dañuy wër opposition ñooñu la mais mënoo ànd ak Macky Sall ba nguuram des at nga wan ko ginnaaw ñëw naan askani laa fi nekkal moo tax askanu Sénégal war a bañ a doon ab kudd lu tax ma ne waruñ doon ab kudd mooy koo xam ne saa su ñam wi neexee mu lekkee loxo ba suur bu ñam wi tàngee mu jël kudd ràccee la bu ñam wi seddee mu lekkee jël kudd gi sànni la mbokk yi mu doonoon gis-gisu Bun Xattaab sur Def Gis TV ba beneen yoon incha allah